asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi seetaan la Différence TV ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziar bu baax baax ñoo ngi amaan mbégte mu rëy ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay jàngat yi nga xam ne ñi ngi koy ànd ak yéen ci seen bu Différence bi fas yéene leen a indil lépp loo xamante ne nii tolluwaayu jamono la ci ay waxtaan niñ ko baaxoo defee moo xam lu jëm ci wàllu diine la waaye lu jëm itam ci xew-xew yi nga xam ne mooy xew ci àdduna si yépp ñu koy ànd ak yéen di bég bu baax ci ni ngeen di ànde ak ñun di ndokkeel ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi di ñu seetaan waaye di jaajëfalit ñi nekk bitim réew di ñu seetaan ñoo ngi gis bu baax a baax yokkute gi nga xam ne liggéey bi mi ngi koy am moo xam ci ñi nga xam ne ñi ngi partagé suñuy waxtaan la ñi nga xam ne ñi ngi abonné ak ñi nga xam ne ñi ngi dugal seen ay commentaires yal na yàlla fay leen ñu nuyu leen bu baax a baax nuyu mboolem ñi nga xamante ne nii ñooy yëngutu ci seen bi nga xam ne mooy la Différence TV jaajëfal kilifa yi nga xam ne ñoo koy saytu yëpp di békki ni ngeen ñuy toppee dafa mel ne suñu jotaayu njàngatu tey ñëw nañ waaye dañuy boole jàngat bu ànd ak waxtaan ndax noonu la àdduna bindoo te itam wolof yi ñooy wax ne nañ ko def joo gis nañ ko waxtaane moo ko war a jiitu ba noppi waxaan ne yanukati xëddeen dañuy yëgoo ñu ngi nuyu nag kilifa yi nga xam ne dañuy ànd ak ñun ci liggéey bi te diñu ci jàppale di ci beral am nuyoo bu baax suñu sëriñ Cheikh Abdou Mbacké moom Baye Cheikh Khady moom maam Thierno Birahim sëriñ Abdou kenn la ci ñun waaye kenn la itam ci seen bi nga xam ne mooy la Différence TV dama ko wax rek ndax maa yor micro tey waaye mboolem ñi nga xam ne dañuy wax lu am njariñ ci réew mi boo leen laajoon kàddu yu mel noonu la ñuy wax ci ñoom moom la ñuy wax ci moom ndax taxawaayam yitteem waaye itam aajoom ju yaatu laha biiram loolu may na ko mu am taxawaay yooyu Mbàkke ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di bëgg ci ni nga xamante ne yaa ngi koy jàppe ci liggéey bi di ko jàppe ci mboolem liggéey yi nga xam ne société bi soxla na ko xam naa doonatoo ku ñuy présenté wala ku ñuy xamle waaye nag taxaw ci wax ci yow tuuti itam léeg-léeg mu jaadu parce que wolof yi ñooy wax ne saabu du fóot boppam te nit mënta wax maa ngi nii waaye ku nekk ku baax wala nga xam ko mu am taxawaay am yitte nga mën a def ci moom ay seede man koo wone ba nit ñi xam ko boo ko defut loolu leneen lay nuru leneen la ko wolof di tudde taxawaayam ci procès bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko indi woon boo ànd ci ak parti bi nga xam ne mooy Pastef ak ñim ci àndaloon ñëpp defe naa nitu diine ki ci gën a ràññeeku ci Sénégal njëkk cee ràññeeku lool fis ci waaye ñu xañ ko ci ay avantage am yu baree bari ci àdduna ci réew mi mën nañoo wax ne mooy Serigne Abdou Mbacké mii moom Baye Cheikh Khady Serigne Abdou mi damay wax ne jamono ji nga xam ne dañuy wax ne président Ousmane Sonko dafa contre nitu diine yi président Ousmane Sonko dafa contre tarixa yi jamono jooju la sëtub maam Thierno Birahim koo xam ne baayam toog na toogaayu maam Thierno wone ne loolu yi day amut ndax man mi am na fu ma teg te am naa fu ma ko teg te bu meloon noonu du ma jaxasoog moom loolu wane nga ko fii ci biir réew mi wane nga ko bitim réew ñiy seetaan ak a topp actualité yi xam nañ ko sàllaaw am nga jotuk mënoon a dem nekk ci sa yitte wala nga seeti say taalibe waaye mujj na yàgg nga doon ambassadeur u procès bi di ko tasaare sa kemtalaayal kattan lu ci nit tegoo ci ay coona tegoo nga ko ci ay diabolisation ci ay wax yoo xamante ne nii wax yu jaarut yoon la waaye ci xañ la loo xamante ne mosoo koo jooytu mosoo koo jàmbat defe naa man mi nga xam ne léeg-léeg ma waxtaan ak yow waxtaanu biir dinaa yëg loo xamante ne bëggoo sax ñi nga xamante ne dañoo engagé wu ci parti bi wala ci politique bi yëg ko ndax bañ nga ñu découragé wala bañ nga ñu tiit beneen bi ci des nag li tax ma ubbee ko du ubbi bànneex rek wala wax ci nit koo xam ne damaa bëgg a wax ci moom rek ndax cofeel gu ma am ci moom mayoon na ma taal vidéo di wax ci moom ba suba waaye du loolu moo leen yitteel dëgg-dëgg fii jamono ji tollu tey nga xamante ne sénégalais yi def nañ seenu góorgóorlu ba jéem a indi changement boo xam ne mi ngi jaare ci président Ousmane Sonko ak président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye Serigne Abdou dafa am rôle bu rëy bu mu ci joué rôle boobu bàyyiwu ko ba suñ joone yàlla tey loolu moo tax am na ñoo xamante ne mënoon nañoo mer waaye buñ ko gisee mu dalal leen ba duñ mer am ñoo xam ne jamono jii léeg-léeg ñu jaaxle buñ ko gisee mu dalal leen ba duñ jaaxle yëmut ci loolu day xëy suba ba ngoon jot yor téléphone am di woote ñi nga xam ne dañoo falu wala dañ leen a takkal ay ndomba tànk mu leen di ndokkeel di leen massawu
waaye di leen encourager di leen joxe conseil ñi nga xam ne dañ doon xaar yaakaar ne dañ leen a war a takkal ndomba tànk te takkaluñ leen ko mu leen di dalal di leen dellu si waaye di leen taxawu kemtu laayal kàttanam loolu jaadu na ñu wax ko mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ak ñi nga xamante ne ñi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy jéem a def tudde ko njàngat waaye di ci waxtaane lu jëm ci wàllu tolluwaayu jamono léeg-léeg nit ne ma oustaz da ngay tagg rek président Ousmane Sonko wala da ngay tagg rek Bassirou Diomaye Faye président Bassirou Diomaye Diakhar Faye defe naa moom mooy président de la république sax loolu la ñu war a wax président Bassirou Diomaye Faye di wax nag premier ministre Ousmane Sonko loolu na ko ñëpp jàng ndax loolu la yàlla dogal ma ne leen waaw loolu de da koy nuru waaye waxoon naa ca wal fajri ne yëf yi daa jékki-jékki tourné ba nga xam ne ku wax joo xam ne da nga koo wax mu dëggu ci yow te jub di discours boo xamante ne nii ànd naag nañu sàmm alal réew mi li ñëpp bokk na ci ñëpp jot nañ moytandiku yàq gi nga xam ne moom la ñuy def nañ soppi jikko yi nañ bàyyi kumba am ndey kumba amul ndey nañ àtte yoon ñu ne la yow Ousmane Sonko nga faral man leen kon damaa yaakaar ne dafa nekk ci dëgg léegi nag dafa am taxawaay boo xam ne dafa war a soppeeku taxawaay boobu damay wax ne tàmbulee ci ñun ñii jëm ci képp koo xamante ne yaa ngi yëkkati kàddu di wax am réew boo ci bokkee waroo nangoo doon koo xam ne ab seetaankat rek nga da ngaa war a bokk ci acteurs yi nga xam ne dañuy tabax réew mi tabax am réew ci ay façon yu bari lañ koy defee da caa bokk jëf waaye da caa bokk wax dafa am koo xam ne kàttanam kàttanuk jëf la moom dañ koo fal jox ko ay pouvoir ngir mu mën a jëf am koo xam ne kàttanam kàttanuk wax la te mooy jéem a accompagner jëf ji ak ay wax yu rafet bañ mën a doxal loolu laa ne woon dinaa ko ubbee lay taaye ko jotaay bi ñaanal bu baax Serigne Abdou ñaanal bu baax Serigne Cheikh Coro Mbacké waaye ñaanal bu baax Serigne Fallou moom Serigne Chouaïbou ak Serigne Cheikh moom Serigne Salihu ak mboolem kilifa diine yooyu nga xam ne tudd naa leen Serigne Abib Sy moom Serigne Abdou Assis Sy Dabbaax ak mboolem ñi nga xamante ne bu ma doon lim du ma fi jóg te ñoo ñëpp ñu am taxawaay yoo xamante ne yëkkanti woon nañ seen kaddu ba yëkkati ko jafee wane seeni taxawaay ba ko wane ko jafee suñu jàngat bu njëkk Bécaye dama koy jëmale ci li olof di wax mu dañ xam nga dëkk bi dañoo xewal ci réseaux sociaux yi li ñuy wax waar nga xamante ne dañuy jékki-jékki rek vaar nit indil ko waxi démbam ne ko yaa ko fi waxoon ma yaakaar ne ñi nga xam ne dañoo jàng diine te di ko jéem a dund te di ko jàngale war nañoo waxtaan ci loolu mooy lan ndax nit ki mën nay wax loo xam ne àggagu ca mu dem ba àgg ca xam ne mënatut a nekk ndax da cay ngoy rek ne maa ko waxoon faaw dama koy def ndax damaa bëgg a sàmm sama kàddu bu boobaa ki nga xam ne noonu la bëgg a defee boppam da koo gënal aw askanam doomu aadama matut procès bépp boo dégg nit def ko wala programme campagne bu nit mën a gaar du wax yu ay xalaat rek la wax yu moo dul am njuumte te moo ne yéen ñi jàng alxuraan ak man war nañoo nangulante ne téere borom bi subhaanahu wa taala sax am na aaya yoo xam ne suñ borom dafa ñëw indi yeneen aaya folli ko yàlla mi waxoon moo indi ay wax ju soppi wax jëm njëkkoon a wax maa nan sax min ayatin aw nunsiha nati bi xayrin minha aw misliha loolu la borom bi wax léegi nag doomu aadama bi moom bëgg ne lépp luñ ne moo ko wax da ko war a jëf wala bu ko jëfut daa weddi waxam ñu ne dañ lay vaar nga tàmbulee daw loolu mu nekk benn pression sociale boo xamante ne li muy jur baaxut loolu mat naa taxaw seetlu dafa mel ne mi ngi xewe woon ci njiitu réew li fi bàyyi ko président Macky Sall yàlla na ko yàlla sàmm tey may ko wér ñu jekki-jekki ne moo fi waxoon nangam moo jekki-jekki defu ko tàmbulee sax ci lu gën a sori loolu ca maître Abdoulaye Wade ba mu waxee ne maa waxoon waxeet xëy na doxalin woowu nit mën na koo ñàkk a rafetlu ci doxalinu kilifa waaye day soxla bu kilifa gi waxee dem ba àgg ca la mu waxoon mënu koo def du wax ne maa waxoon waxeet waaye day wax ne maa waxoon waaye gis naa ne li ma waxoon gënut lii moo gën tey maa waxoon gis naa ne li ma gënut li ma waxoon mënta nekk lii moo mën a nekk tey xam nga président Ousmane Sonko def na sortie yu bari laataa muy falu lim def ci ay vidéo def ko ci ay live def ko ci conférence de presse jàpp ma ne ab politicien mas na koo def ci réew mi yow mi nga xam ne da ngaa tung lu bëgg a opposé wu fas yéenee toppaat ci vidéo yooyu di dagg di teg naan ko yaa waxoon nangam yaa waxoon nangam yaa waxoon nangam nar ngaa sonal sa bopp sonal ñu tardeel ñu ci débat yu amul njariñ li am solo mooy ki doon wax te jotagut ci yëf yi
bu demee ba jot ci yëf yi te xam li mën a nekk na góorgóorlu ba def li mën a nekk waaye nag na ci boole wax nit ñi ne lii daa mën a nekk moo tax ma def ko. ma ñëw misaal ko ci wàllu diine tey bu fekkee damaa giñoon ngiñ ci diine xam nga ne da nga koo war a def li nga giñ boo ko defut da ngaa war a kafaara waaye ki giñ dara dem ba mu yàgg mu gis ne li ma giñoon njuumte la xanaa giñ moom fa la wax yam ndax mooy ki jël yàlla def ko muy seede dañ koo wax ne ko na nga def lu wuuteeg li nga giñoon te nga kafaara giñ gi nga xamante ne dañ koy may ne ko kon dellu ginnaaw ci li nga waxoon te giñ gi moom nga kafaara ko loolu buñ ci duggoon ci wàllu diine mën nañ cee indi yu baree bari ci ay façon yoo xamante ne noonu lay demee am na jom joo xam ne jomi nit la waaye jomi ceddo la na ma ñiy gëstu ci fànn googu baal mooy lan même bu ma ci doon ñàkk sama bakkan sama kàddu gi dama koy sàmm ah kay l'islam sax dafa wax ne nit ki bu demee ba nar a loru ci mbir wala maslahatul mbooloo mi taxaw moom da koy war a jaral mu mën a dellu ginnaaw ci lépp loo xam ne maslaha mbooloo mi da koo laaj ba mën a indi loo xamante ne nii mooy gën a yaatu loolu danañ ci mas a àggi waaye dama koo defe rek mu nekk artu ci suñ kanam ndax mi ngi tàmbalee feeñ ci appel à la candidature bi ñu doon wax ak yu baree bari yoo xam ne da nga koy dégg ña koy layal xëy na danañ gën a jéem a gën koo layal waaye man damaa bokk ci ñi nga xam ne li ñuy xaar mooy kenn ku nekk la ñuy xaar ci yow nga def ko ni mu ware beneen tomb bi ci des danaa dellu RTS ndax jaaroon naa fa ci jàngat bu mujj bii ndax RTS dafa bari lum ñu xañ yoo xamante ne sénégalais yi dañ koo moom defe naa loolu du dellu siwaat maanaam du doon télé boo xam ne télé président de la république lay doon mën naa doon nag média d'état mooy média bu responsable comme liñ koy xaare ci média yëpp di wane li soxal askan wi tañ koy xaar di wane émission yoo xam ne askan wi danañ ko seetaan nekk ci réew tañ fàtte ne yaa nga fa bañ faa nekk ku gën rawatina loo xam ne ñëpp dañ koo bokk am na ñu may wax boobaak léegi ne xanaa yow moom RTS comme dañ la faa dàqoon da nga fa delluwaat loolu tontu lu simple la mooy man musuma doon agent wu RTS dama doon liggéey ci këru communication goo xam ne dañ doon def ay production di ko jaay RTS ma ciy présenter émission boobu tuddoon Access Média bari woon ay nit ñu ko doon suivre lool rafetlu ko ba ci njiitu réew mi fi nekkoon waaye ginnaaw bi Covid bi ñëw ñu gis ne émission bi day ressembler ay nit ñu bari ci prétexte ñi nga xam ne ñoo dakkal émission bi ñu ne kon dañ koy arrêté Covid ba jeex kenn continué wu ko loolu mooy li nga xam ne moo ko waraloon maa ngi ciy nuyu baax a baax sama mag Alioune Ndiaye ak waa Imali production yëpp ñoom ñi nga xam ne ñoo doon produire émission bu am solo boobu moom ba léegi ma ngi fa desoon di def émission bi nga xam ne mooy le dimanche soir waaye des na keneen Oustaz Alioune Sall da ngeen doon taal RTS di ko fa gis keroog bi sëñ Babacar Mboup ak waa ànd sàmm jikko yi wootee ca place de l'Obélisque di ñaawlu mbirum góor jigéen ak di wax ne dañ ko criminaliser mbooloo mu bari teew fa président Ousmane Sonko mi bokkoon na ci ñi ñëwoon ca mbooloo ma loolu defoon ampleur bu rëy oustaz ba mu jëlee kàddu wax ne yéen mbooloo mii daje fii tey ñaawlu lii fi nekk nañ tànn ci ñi fi nekk kenn buñ ko tànnee fal ko mu jëlal ñu fi li fi nekk mbooloo mi dagg ñenn ñi dagg vidéo bi mel ne dafa wax ne nañ tànn Ousmane Sonko mi fi nekk wala nañ tànn ci opposition bi ngir ñu jëlee fi li fi nekk bisub keroog la gëj a feeñ RTS ba suñ joone yàlla tey mbokk yi loolu injustice la wala du injustice loolu lan lay nuru ci réew moo xam ne am na liberté su fekkee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dëkk ba ca ginnaaw Fatick te ñàkk ndox moom RTS lay seetaan te RTS du ko won la naqari ñooña nan la koy xamee su fekkee dañ ko wax ne ko wal fajiri dañ laa contre ba liñ lay won ñoom say noon lañ kon moom nan lay xamee li xew ci askan wi ba mën koo lijjanti kon daa bokk ci liy tax média am njariñ mu nekk média d'état waaye nag ñu ubbi ko ubbik mën a wax kilifa li nga xam ne moom la soxla ndax mënta dem ci nit ñi wax leen waar leen ma wala bu leen ma waar loolu dama ne woon danaa ci ñëw mën naa koo gën a yaatal bu baax a baax ci yi nga xam ne ñi ngi koy xaar ci njiit la fa jëm di suñu mbokk Pape Alé Niang diabolisation yi bari na lool Pape Alé lu ne teg nañ ko ci deram waaye loolu du bees du lu bees Pape Alé jamono yi ñu ko jàppee tëj ko ci kaso bi ñu ne Pape Alé dafa def grève de faim ba nekk ci diggante dund ak dee la ay nit doon génn ci média bi di ko dóor ay kaddu yu ñaaw ak di ko waxu kaddu yu jaaduwut ña doon wax loola nag ca këta doon ca lalu hôpital nekk ci biirub kaso
buñ la joxee ndombal tànku nga war a liggéey it wax jooju mënulaa ñàkk dab foo jëm wax jooju da ngay ànd ak moom waaye damaa yaakaar ne dalay yokk motivation yokk la jom nga xam li lay xaar ak taxawaay bi nga xam ne moom la yaakaar ji askan wi waroon a am ba dara du soppeeku ci doxin wi nga xam ne moom nga doon dox bu boobaa rek ndam la ñu am ci réew mi. beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne dañ leen a tànn du ma wax fal leen waaye takkal leen ndombay tànk sama xol sedd na lool bi ma gisee njiitul réew mi président Bassirou Faye wax ak ñoom ministres yi ne leen na ngeen modeste baatu modeste boobu baat bu am solo la mooy jéem a suufe jéem a oyof. Bécaye nit dana doon nit ku jub ñu tànn ko xool ay jikkoom ba ne jikko yu jub na nit ku baax a ngi nii ñu takkal ko ndombay tànk mu xëy soppeeku maanaam nguur ak pal day soppi nit dana am xam-xam wala tuuti xam-xam ñu lay jay di la jay ba nga soppeeku yëg sa bopp. nit dana am daraja te mooy pal yi daraja la ñu lay jay di la dunguru diw da laa bañ diw da laa contre diw da la koo iñaane yow da nga koo mérito defal nangam ba mujj sa train de vie changé ndax léegi oto bi dañ lay ubbil buntu bi boo moytuwut téléphone bi appel yu baree bari maanaam daal yàlla xam doy na loolu mën naa tax nit soppeeku moo tax Seydina Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu ndax suñu misaal ci diina lay dellu bi mu nekkee amirul muminin benn bis dafa jékki-jékki rek jëluk satalaam jëm ca teen ba di ko rootali boppam ah ñu ne ko déet ëpp naa def yaay kilifa gi nangam mu ne ni nit ñi di ràññee di ñëw ci moom dafa dem ba mu yàgg bakkanam maanaam mel ne lu koy bëgg a yëgloo daraja mu bëgg koo won ne ko yaay ki fi nekkoon démb yow la waaw mbokk yi ñi ngoy ci nguur ñëpp xam nga lu leen ko yóbbee ñi ci ëpp mooy sensé seen train de vie maanaam aj sa bopp niveau boo xam ne du sa niveau waaye daraja ji ñu la takkal moo tax nga bëgg faa aju da ngay ngoy ci état tàqalikoog moom ak ku la rey nga yemale waaye boo dee dund da nga doon war a dunde te dund gi yem da ngay doon koo xam ne doo am benn jafe-jafe ci taxawaay yooyu nga xamante ne moom nga am moo tax séddale yombut am na ñoo xamante ne xaaruk pal jalal na leen lu ne te nag kuy xaaruk pal wa minhum man yalmisuka fi sadaqat la yàlla waxoon yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko am na ñoo xamante ne booy séddale dañ lay piis ak dañuy wokkanteeg dañuy siicu ngir nga jox leen boo leen joxee ñu gërëm la boo leen joxut ñu xas la ma ne yàlla mi mën a séddale te mën a jox ñëpp joxut ñëpp dafa am ñum jox am ñum xañ ba noppi teg leen di feebar kon asamaak nit mi nga xamante ne nii moom day joxe bu boobaa nit ki moom doonut koo xamante ne nii mën naa sédd ñëpp doomu aadama bi du man loolu bu boobaa léegi ci wàllu taxawaay boobu ak falum poste yooyu nit buy fal da ngay fal koo wóolu da ngay fal koo xam ne yaakaar nga ne li nga bëgg dana la ko defal am na poste yoo xam ne kenn du ko jox koo wóoluwut kenn du ko jox koo mënta contrôler loolu la ñuy wax loyauté defe naa day am ci nit ak kilifaam bu compétence yi amee waa ji man li nga koy fal mu wóor la ne li nga gëm ak lim gëm moo bokk parce que dafa am loo xamante ne procès lañ koy tudde waaye ngëm-ngëm la bu boobaa fañ jëm mën nañ faa àggin wu gaaw léegi nag borom xam-xam yi dañuy wax ne aw xeet bu ñu gëlëmee ci xam-xam maanaam dellu ginnaaw ci xam-xam nga xam ne amuñu xam-xam dañ cee dellu ginnaaw buñ demee ba yëg ne xam-xam moo leen tee développé buñ gëstoo xam-xam lu mat fukki at ak juróom rek ànd góorgóorlu mën nañoo dabe bépp réew wala bépp nation boo xam ne rawoon na leen te ci xam-xam la leen rawee woon waaye aw xeet buñ delloo ginnaaw ci jikko buñ delloo ginnaaw ci jikko tardé ci jikko seeni jikko dellu ginnaaw ngir ñu mën a dellu siwaat fañ nekkoon danañ ko réparé waat lu man ñeen fukki at door a dellu siwaat fañ nekkoon loolu yonent yàlla Moussa moo koy jàngale yonent yàlla Moussa alayhi salaam dafa dund ak kàccoor bu tudd Firawna mu nekk dictateur bu mag yàllaa ñu ko wax innahu taxa Firawna dafa réew waaw ala fil ardi Firawna dafa bari woon tiitar Firawna dafa nekkoon ci penc ma moom ñëpp Moussa ñëw rawale bànnu Israila suñ borom labal Firawna jaarale ko ci Moussa ak taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw kon booba bànnu Israil benn yitte lañ amoon mooy tàqalikoog dictateur ba dem na léegi ñi ngi ci jàmm am nañ kilifa waaye seeni jikko baaxut jikko yu baax yooyu jikko yu bon yooyu tax na ñu sonal yonent yàlla Moussa coono boo xam ne lu Moussa yëkkati ñu ne ko tegal xoolal yonent yàlla Moussa day dund ci penc mi Firawna dëkk ba ku am doom ju góor mu rey ku am doom ju jigéen bu rafetee mu def soxna bu ñaawee mu def la mbindaan nekk ci seen kaw Moussa ñëw
waa dëkk bi ànd ak moom Moussa kër-këreeg Firawna ba Firawna daanu xanaa li ci des kay ñu ne ko Moussa yaay chef léegi wax ñu loo bëgg ñu def ko waaye déedéet keroog la problème yi tàmbali ñun suñum réew dañuy xeex ba jot ci yëf war a mën a dem suñ jikkooy bopp yi téye ñu mooy li ma wax ni crise boobu nga xam ne mooy crise morale daal ñuy dal moo tax changement de mentalité yi mënta ñàkk moo tax Moussa bi mu àndeek ñoom ba suñ borom ne leen dugguli leen ci seen suuf si nga xam ne yéen a ko moom muy suuf su sell si ñu ne ko duñ dugg ñun duñ dem di xeex yow demal nga ànd ak sa yàlla ji ngeen xeex suñ borom gëlëm loo na leen ci suuf si yati'uuna fil ardi 40 sana nga xamante ne gëlëm nañ di wëreelu lu mat 40 ans Oustaz Mouhamadul Amin daf may wax ne ma Dramé ngëlëmte loolu ku jàpp ne ngëlëmte wëreelu la da ngay nax sa bopp ma ne ko lan la mu ne ma ngëlëmte loolu mooy crise maanaam dañoo nekkoon ci crise maanaam daal crise jikko léeg-léeg mu tekki crise économie da ngay gis nation boo xam ne gëlëm nañ 40 ans ñun boo seetloo suñu xeet Sénégal mën ngaa wax ne bu doon nit la mi ngi màggat ndax am na juróom benn fukki at ci biñ ne ko moom nga sa bopp ak léegi waaye ci ngëlëmte la nekk ngëlëmte loo xam ne day wër boppam ay concept lañ lay indil yoo xam ne bu tayee ñu décortiquer ko nii bu subaa ñu décortiquer ko nii moo tax Moussa xeex na ca ba faatu Haaruna xeex ca ba faatu ba Yuusuf ibnu Nuun moom nga xamante ne wax nañ ne mooy xale bi àndoon ak Moussa ba muy dem ca Xadir moo mujj yàgg réussir li nga xamante ne mooy mission bi ginnaawam mbokk yi bu ñu yàkkamti waaye nañu soppi suñuy jikko buñ bëggee dem ca kanam man nag su ma sañoon dinaa wax ba noppi te du ma tudd turu kenn wax ci moom safaan ba ndax dañuy wax ne boo bëggee mucc ci làmmiñu nit ñi da ngay fexe ba musal nit ñi ci saw làmmiñ waaye nag li nga sañ a wax te bokk koog nit ñi ci penc mi yaakaar naa wax ko ci anam gi nga ko war a waxee it loolu moom sens de responsabilité la kenn ku nekk ak ni nga ko yëgee maa ngi leen di jaajëfal di leen jéggalu bu baax ñaan borom bi mu boole ñu jéggal ñaan ko mu defal ñu tawféex dénkaat leen bu baax a baax suñu jotaayu jàngat jaajëfal bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñooñu yaatalal espace bi di la différence TV bañ ñuy jéem fee indi yi nga xamante ne am na différence sant gërëm bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi jàpp ci liggéey bi ku lim juum suñu partenaire Bekaay ak waa Géejawaay info yëpp ñoo ngi leen di nuyu di bëgg ci taxawaay bi di nuyu ndooy suñu caméraman sëñ Modou Mahfouz sëñ Jili Seck Cheikh Ibrahima Fall Xumma ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi sëñ Fallou Fall Daarul Baraka ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen ba beneen yoon ñu dellu si waat ci beneen jàngat incha allah